ndeysaan Samba jaaxle na lool xamul nan la war a def ginnaaw boo xamee ne ñépp bedd nañ ko wan ko ginnaaw mu wét moom kenn ci dëkk bi di cundum du ndey du baay ñàkk baay ak yaay ndax xeebeel gi nga xam ne xeeb nañ ko askan wi yaayam bokk te baayam demoon ci beneen dëkk takk fa jabar mu nekk ab tëgg boobu nag ñoom dëkk bi seenu jikko yu ñaaw ak seen racisme ak seen bëgg wàllu xeet ak wàllu xeebaate tax na may ñu jàmm benn yoon baayu Samba ak yaayam ba ñuy génne àdduna Samba des ca dëkk ba tumuraanke lool bi nga xamee ne nag waa dëkk bi sonal nañ ko ba bëggatuñu sax muy toog ak seeni doom di wax ak ñoom buntu kër gu mu fëgg ngir ñaan fa soxna ñu dàq ko maanaam ñu gàntal ko ba noppi taraxal ko mu dox ay jéego dem seeti kilifa dëkk bi muy buuru dëkk bi di buur Kamb ba mu ñëwee ay dagama xamal buur bi ne ko am na ku lay seet daal di koy présenté buur bi ne bàyyi leen ko mu ñëw noonu bi nga xamee ne Samba agsi na ci kanamu buur bi maa ngi lay nuyu mag yow buur Kamb buuru dëkk bi di Sakunda man day kenn laa ci sa doomu dëkk bi man may Samba doomu diw ak diw ma ñëwoon nag ngir wax la sama yitte jooytu si la ko dégg naa la Samba man may buur Kamb buuru dëkk bi ñépp tund wi yépp xam nañ ma sa histoire nag nettali nañ ma ko laataa nga fiy ñëw waaye nag danga war a sant bu baax ndax danga am chance de ndax sa baay maa ngi fàttali ko histoire am du moom moo takkoon ca dëkku sàngam soxna diw mi nga xam ne ab tëgg la woon waaw buur Kamb kooku mooy sama baay sama yaay nag nee nañu ci cosaan tëgg la loolu nag defuma benn jafe-jafe àdduna ndax dama jàpp ne loolu aada la rek aada la waaye aada ju bon la ñun baaxaluñu benn yoon benn xeet bu bokkul ci ñun man nag li may sens sa baay moo la may sens ndax ñun suñu dëkk bi bokk na ci suñu cosaanu maam ku fi juddoo duñu la rey duñu la génne dëkk bi ak loo mën a def ñaar képp mooy tax ñu rey la mooy nga rey nit ci dëkk bi te tey ko wala nga jéema coup d'état buur bi ñaar yooyu kese mooy tax ñu teg la ci penc mi rey la waaye lu weesu ñaar yooyu lépp loo mën a def rek luñ la ci topp dara looloo may sa baay sens maa ngi koy fàttaliw yàgg na lool boobu sama baay a ngi dund sama baay bi nekkoon buuru tund wi yépp booba toogaguma sa baay dem ca dëkk sangam muy nit ñoo xam ne ay nit ñu doyadi lañ mu dem di fa liggéey ba naqari woon na ñu bari ci magi dëkk ba ñu tere woon ko waaye sa baay dafa nekkoon nit ku dëgër bopp histoire bi nii lañ ma ko nettalee nee nañ sa baay yemul ca liggéey ca dëkk booba waaye dafa takk jabar ja nag ñëw nekk ab tëgg loola nag dolli ci xel mi kaaw naka la as gor mën a takkee ab tëgg loolu ñaaw na lool sa baay nag wax nañ jëm kaw wax jëm suuf mu ne du fase jabar ji wax nañ ko génneel jabar ji dëkk bi nga dem tuxu dëkk beneen dëkk mu dëgër bopp des ci dëkk bi ba feebar daaneel ko mu daal di dee ñu suul ko ci dëkk bi sunu sëg yu tedd yee mooy sunu armeel yële du ñu fa suul kenn ku bokkul ci sunu xeet sa baay nag bi mu deewee mbokk yi ñoo ko may sens ndax sa baay dafa bokk ci askan wu tedd man ak moom ñoo bokk maam man mii bi may toog ci nguur gi wuutu sama baay woolu naa ko wax ak moom ay kàddu yi dëgg sa baay dëgër bopp waaye bi mu deewee bokk naa ci ñu wax ne nañu ko suul ci armeel yi waaye dëkk bi dañu ko bëggoon a suul ci àll ba comme ni ñu def sa ndey moom bi mu deewee kenn nettaliwu la ko dañ ko génne dëkk bi suul ko ca bitu dëkk ba
kuy génn dëkk bi ba sori daal di koy romb loola lu ko gën a ñaaw la gënoon a rafet nag mooy sa baay takk nawleem takk ko bokk ak askanam ku bokk ci askanam kon de du am benn jafe-jafe àdduna waaye nag seen jafe-jafe day wéy ba faw ndax am nañ ca doom muy yow mi yaa ngi nii xam naa ne coono ak i fitna ak i jafe-jafe moo tax nga ñëw di ma joytu ana lan nga may joytu ndax yow war nga maa joytu dara ginnaaw bu la sa baay ak sa yaay tegee coono ak fitna yi yëpp. yow buur kàmb dégg naa bu baax li nga wax waaye buur sàkku nañ ci yow ndimbal sàkkuñ ci yow benn yoon nga ñuy ŋàññi di wax wax yu ñaaw yi di ko jëmale ci sama ndey ak sama baay wax dëgg de am naa mbette lool ni yow mii di kilifa dëkk bi su amee taxawaay bi ak wax yu ñaaw yii yow dangaa dof xanaa du buur bi ngay waxal kan ngay waxal wax yu ñaaw xanaa du buur bi ngay wax yu ñaaw yow doomu baadoo la doomu tëgg bu ban bi amoon lenn lay wax sunu buur bi di yëkkati ay kàddu yu ñagas di ko jëmale ci moom yow day nit ku repp nga bu dul woon nag li nga juddoo ci dëkk bi konoon rey nañ la xatit kenn du jàkkaarloog buur di yëkkati ay kàddu yu ñagas di ko jëmale ci moom doomu baadoole bi nga doon. yow mi bokk ci jeganaaley buur kàmb mii muy man mii yilif dëkk bi di Sakunda téeméeri maam ak ñaar yu gore lool te jàmbaare kenn mësul rax sunu deret ku ko mës a def rekk rëccu nga ko waaye xale bii taxaw gis naa ci moom ak ndof gu mat sëkk gis naa ci moom ak rep deret ju woyof ji na ci moom moo tax mu sañ a taxaw ci kanamu buur bu tedd bu mel ni man di yëkkati kàddu yi di ko wax jëmale ko ci man waaye yërmande rekk la soxla nañu ko yërëm duñu ko rey duñu ko génne dëkk bi comme ni ko sunu aada bañee waaye nañu ko bàyyi muy tuumulanke di torox di sonn su demee bay bëgg a dee dina génn dëkk bi. waaye yow xale bi ana lan moo dox sa diggante ak génn dëkk bi lan ngay xaar doo génn dëkk bi nga dem feneen nga dem sa dëkki ndey fa sa ndey dëkk say nijaay dëkk fa nga dem foofa boo fa demee danañ la may jabar da nga génn sunu dëkk bi lan ngay xaar. yow buur kàmb ak yow mii di àndandooru buur bi bokk ci ñi koy xelal di ay baraanduwaam maa ngi leen di jéggalu kàddu yu ñagas yi ma yëkkati wax ko jëmale ko ci seen kanam waaye nag man mënumaa génn dëkk bi ndax defuma njombe defuma gàcce defuma lu war a tax may génn dëkk bi te itam sama baay fii lañ ko suul sama ndey itam ci buntu dëkk bi lañu ko suul te ñoom seen mébét moo nekkoon fitna ak coono yi nga xam ne waa dëkk bi ñoo ngi leen ko doon teg lépp daal di xëy bis jeex yàlla àtte ko ak waa dëkk bi ba ñu xam ne ñoom ñoo nekkul ci dëgg waaye moom moo nekk ci dëgg te loolu nag jàpp naa ne ak dal moo ma koy may ak teey ak toog ci dëkk bi bañ a dem fenn moo tax nag may sàkku ci yéen beneen yoon ngeen dimbale ma ngeen def ndaje wax ak waa dëkk bi ñu may ma jàmm xale yi bu ñu génnee ku ci dajeek man danga may daw seen ndey yi bëgguñu ñu toog ak man kër gu ma fëgg ngir bëgg jabar ñu dàq ma ay waaye lan laa def ba mérité lii dimbale leen ma ngeen jàppale ma te yàlla tax ndax fi mu ne sonn naa lool. Samba génnal sama pale bi bu ma la ko waxaat ñaari yoon fii du sa place génnal. noonu nag Samba daldi génn pale buur bi dox dellu këram ànd ak jaaxle ak naqar lool mu xalaat ne daal fitna yi ak coono yi tar na lool ci ni ko waa dëkk bi di tegee ci mu yaakaaroon ne moom moo ko mën a saafaral jafe-jafe yi muy dund yépp muy buuru dëkk bii di buur kàmb
buur bi wan na ko ginnaaw ba noppi génne ko. Samba jaaxle lool xel mi nag daldi ne ko comme wax nga ak buur bi déggu la te nit mbokkam kon demal nga seeti sa baay góora nekk na ku am kàddu ci dëkk bi te sa rakku baay la te moo la yoroon soo demee nga jàmbat ko say problème yépp amaana li nekkoon ci moom ay jamono bu gisee coono yi ngay dund xolub mbokk dina ko jàpp mu daldi lay yërëm xool ci sa baay ba rek daldi lay fat xel mi nag wax ko loolu noonu nag la Samba jëmale ay yoonam ngir dem seeti baayam baay góora mi nga xam ne mooy rakki baayam bokk ak baayam ndey ak baay ndeysaan mu nekkoon lu daw yaram lu doy waar lool ñu jox leen dig daje 3e épisode bi lu yàggatul dara incha allah